صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لوؤت بالسفر صلاة وتسليم مع البسر سرمدا على من بمكسي مع الأمن والبشر فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر رقد شكورا بعد هند مقلد لباق ما در الذي هذا غدر صلاة الذي أنو أبدا لبي على من بي لي خاد سوا بلا كدر فساة خير الخلق أبدا قصائدي وكوني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا وليهب منك بقاء صافيا واجعل كلامي نافعا وشافيا. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bañ jiitale ci suñu kàddu sant yàlla subhaanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey wax jërëjëf borom Tuuba di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom yàggal ko fi lool bay naa li mu yéene liggéeyal maam ju baax ja suñu borom kàttanal ko dooleel ko mu àggale ko waaye tamit di nuyu ak a ñaanal Cheikh Moustapha Diatara kilifa barab bi ñu nekk muy Daara Kamil di nuyu mboolem téléspectateur di topp seen site bi di Daara Kamil TV tey jii ñu ñëwaat fi ci seen émission bi di min wasaaya Cheikh Khadim ci beneen numéro ci beneen thème waaye tamit ci beneen ànd ak beneen bokkum taalib tey thème bi ñu leen andil mooy ahamiyatul waqt maanaam importance su temps njariñu waxtu nit ki day dund ci ay waxtu waaye njariñ la naka la lay war a jëfandikoo temps boobu noonu ba du ko sànq ci dundam mbokk mi ñu ko war a àndal xam naa ñu def ab xamle bu gàtt ci moom rek doo di ko jox kàddu gi. mbokk ñu war a àndal jotaay bi mi ngi tudd Serigne Cheikh Diop di muallimul Quran ab jàngalekat alquran la mi ngi mokkale alquran jànge ko ci Touba gi ci daara Serigne Moustapha Sey waaye tamit xam-xam mu jànge ko ci ay warab yu wute bokk na ca rek daara Serigne Cheikh Diané ak daara Serigne Abdou Hakim borom xam-xam bu siiw boobu ca Touba Ndamar Serigne Cheikh nag jamono ji alquran lay jàngale waaye tamit day yar di gëstu alxuraan ji suñu borom may na ko ci ndam lu rëy day def ay alxuraan ci ay gone yu tuuti yoo xam ne ay tuut tànk bokk ndax alxuraan ko mokkal du nekk gone waaye ci ay tuut tànk lay def alxuraan ji suñu borom dimbali ko ci lool ku bëri ay yëngatu la nag ni ko yematu ci njàngale alxuraan rek am na yeneen yu muy yëngatu su mel ne médecine traditionnelle da ciy yëngatu bu baax a baax kon di ko ñaanal suñu borom gën koo yokk rek ab gëstukat la tamit day gëstu ci xam-xam lu ko ñor lool la wax di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko dooleel ko ba li muy liggéeyal yéene liggéeyal Seexul Xadim suñu borom may ko mu àggale ko kon si ñuy def rek dañ lay daal di jox nga nuyu mbokk yi la seetaan bismillah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin wa ala aalihi wa sahbihi wa taabi'iin wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. gannaaw sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi nuyoo ak siyaar mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lañu fekk ci jotaay bu tedd bi
wala barab bu tedd bi di wuyoo ci daaray kaamil nga xam ne lu am cëslaay la ci islaam waaye am ko tam ci yoon wi di yoonu al murid ñuy siyaar ak sargal bu baax itam ki nga xam ne mooy kilifa jataay bi wala kilifa barab bi sëñ Moustapha Jataay ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la siqal liggéey bi fii ci barab bi waaye sunu nuyoo ak siyaar itam ñu ciy jiital sunu sang sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Muntaqa te di ko ñaanal yàlla mu yàgg te wér ba ay naalam ak mboolem seen yi nga xam ne taxawal na ko sunu borom may ko ci lu kawe njortam mu ànd ko mboolem taalibe bi yëpp. kon ñuy joxe sunu nuyoo ci mboolem ñi nga xam ne ñooy safoo ak a bàyyi xel site bii di wuyoo ci Daaray Kamil TV ñu ngi leen di siyaar fuñ mën a nekk ci biir réew ak bitim réew di ñaanit sunuy kàddu fekk nañ ci jàmm. kon ci loolu ñu ngi joyal suñu kàddu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaye nag di am mbégte ci teew ci jataay bu tedd bii nga xam ne sunu mbokk sunu xarit suñu soppe feggoog ñun ci Abdullahi Sow moom itam di gëstukat bëgg lool xam-xam te di ko tisaare ñu am mbégte lool kon ci jataay bii fas yéene nag ànd koog yéen ci ni nga xam ne noonu la ko taarifee ci ak tàmbaleem su ko defee kon dañuy jëlaat kàddu gi jox ko te fas ko yéene teewlu ci li nga xam ne moom lañ fas yéene dawal fii incha allah rabbi. jërëjëf sëñ Cheikh kàddu yi leer na am na solo macha allah xam naa ginnaaw waxtu amul dañuy njëkkanteeg temps bi rek. comme ni ñu ko waxee woon sànq tey suñu bunt ci téere bi ñuy faram-fàcceeg yéen di ko nafar ak yéen mooy ahmiyatul waxtu maanaam l'importance du temps yan njëriñ la waxtu am xam naa ni ñuy def rek ndax waxtu suñu borom da cee attiré suñu attention da cee giñ ci waxtu yonent bi wax na ci waxtu Seexuna Seexul Xadiim wax na ci waxtu kon waxtu lu ñu war def njàngat la kon ginnaaw ñooñu wax nañ ci waxtu kon waxtu war nañ cee def njàngat yan njëriñ moo ne ci waxtu ak waxtu lan ban relation la am dund ak nit ki kon si Cheikh ni ñuy def mooy dañ lay bàyyi nga jéem ñoo xamal waxtu mooy lan. alhamdulilah ala kulli xaal delluwaat santaat yàlla bu baax laaj bi itam wala boog thème bii ñu tànn thème la boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi fii qaydul xayaa war nga koo bàyyi xel ndax soo ko yëgee boo ko yëgul yëpp yaa ngi dund ci loolu ndax su ne al waqt fi haasa wijha day mel ne dañ koy jagleel rek ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee waaye itam sunu sëriñ Cheikh Xadim soñña ci ba noppi itam taxaw ci waaye nag buñ ko taarifee ci bil amma dana génn loolu ndax al waqtu huwa umrul insaan fi lxayaa li anna al insaana ma daama fi qayd al xayaa wa huwa fi zaman wa fi zaman al yawm min al ayyaam wal ayyaam min al usbuu wal usbuu min al shuhuur wa shuhuur min al sana wa sana min al sanawaat wa sanawaat fi dahr ad-dahr huwa ad-dunya wa ad-dunya huwa al aalam fa idan inna al insaana fa in kaana yaxrifu haza fa huwa yuxyi fi l waqt wa in lam yaxrif fa huwa fi l waqt kon buñ ko dee xam ne rek dan naan al waqt ci boppam su ko nit ki xamee bu ko xamul na xam ne mooy ak dundam ndax day loo xam ne muy nit ki nga xam ne ab jullit la ak ki nga xam ne doontul jullit ñoom ñëpp ñoo ci bokk yam kooko ci mën a xam ku ne yaa ngi ci waxtu ndax li fii yaa ngi ci dunduk àdduna te àdduna ni mu tënkoo dafa doon ay bis yooyu doon ay semaine yooyu
mujj doon ay weer yooyu mu ñu nekk am at yooyu ñu mën ko jëlee ci at waaye boo jëlee jëmmi at yépp nag àdduna da leen di tënk léegi nag ci biir bis ñu séddalewaat ko séddale goo xam ne kenn deful ko ku dul borom bi subhaanahu wa taala moo ki nga xam ne moo ko séddale boppam def ko ay jamono yu wuute ba ci sax saison yi at yi dañ koo séddale ci ay jamono leen lu ci nekk am lu cay xew waaye nag kon taarif bi bil am mooy loolu waaye nag bu ñëwee ci siyasat bi jaam mooy ahmiyatu waqt fi l insan al aqil al muslim kon loolu mooy li nga xam ne mooy taarifu al waqt ci dundu nit ki xam ne ko xel la ba noppi teg ci ab jullit waaye nag ngir gën a xam solo si dëgg bu ñu xuusee ci biir waxtaan wi incha allah dana gën a leer ci lii ñëw kon yaakaar naa loolu mooy li nga xam ne dañ defoon taarif ci al waqt. jërëjëf sëñ Cheikh kàddu yi leer na ma solo xam la nga waxtu ci diggante bu gàtt. kon daal li ñu déggee mooy waxtu mooy dundug nit ki. comme ni nga ko faram-fàccee. waxtu dañ ko wax jublu ci maam heure comme une heure. mu nekk ci ay bis muy 24 heures. bis yi nekk ci ay semaine yi nekk ci ay at. at yi bu waa moo lay jox jamono ak dër. daal am na solo ni nga ko leeral tamit waxtu moo xam nit ki xam ko wala xamu ko ci waxtu lay dox. kon bu fekkee jullit bi tamit moom moo war a gën a yittewoo waxtu moom it ndax andi nga ci kii bu am solo wax nga ne ko suñu borom séddalee tamit ndax ay saison la def jamono ji def guddeeg bëccëg. suba ngoon. ay saison yu woote ñeenti saison mën nañ ko wax. kon am na solo lool suñ seex. xam naa dañuy def rek mooy maanaam jëmbi jullit bi ci jëm nga njëkk ñoo wax fii rek maanaam importance bi ci nit ki nan la war a jëfandikoo temps moom jëmmi jullit bi njëkk ñu dugg ci téere jullit bi ci jëm naka la war a taxawee ak temps. waaw kay Cheikh Abdullah li njëkk ci jaam bi mu xam ko muy delloo boppam ci boromam ci di ko sant ci xewel yi nga xam ne yàlla xewele na ko te mu bokk ci xewel yooyu borom bi subhaanahu wa taala xewele ab jaamam muy waxtu xewel la gu mag gu rëy goo xam ne jaam bi ci boppam suñu borom daf koo xewele la cay doy misaal mooy alquran dina ko te danañ ci ñëw ndax ci alquran suñu borom dafay wax wa saxara lakum shamsa wal qamara daa'ibayni wa saxara lakum al-layla wan nahaara wa aataakum min kulli ma sa'altumuh lam daal wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha kon loolu ñu dégg ci ne kon suñu borom xewele na jaam bi di fi mi ngi ci dundu àdduna di dund di nokki ci ngelawam di lekk ci ñamam bii di naan ci ndoxam bii na xam ne suñu borom xewel na xewel bi rek itam mooy bokk na ci mi waxtu woo na waxtu moo ko may moo mën a dund mu nekk ci kaw suuf ndax bu fekkoontoon ne ak dundam jeex na ci kaw suuf rek loolu lépp da koy ñàkk ci zahir ya liñ xam moo tax kon képp ku suñu borom bàyyi ci àdduna seen na saa ngay dox ci kaw suufam sii war na bu baax it nga di ko sant googu nag la ca jiitu mooy lenn lu ci nekk nam la ko xewelee nga xamee ko noona te di ko sant noona moo tax kon laaj bi am na solo lool ci nit ki bu xamee xewel googu ko sunu borom subhaanahu wa taala xewele mu xam ci lan la ko war a jeexal ndax dafa war a bàyyi bis yi ñëw di dem rek te du ca jeexal lenn loo xam ne dana ko jariñ dañ laa jëlle jullit bi ci boppam waaye ki nga xam ne sax doob jullit moom fexe na ba fii nga xam ne mooy ci àddina dañ leen a moomale ne ñu muy seen àjjana ad-dunya sijnun lil mu'min wa jannatun lil kaafir ñoom ñi ngi góorgóorlu ci seen lépp lu ñuy def rek ñoom ñi ngi ko tënk ci ay temps ak i waxtu nga xam ne duñ def lenn lu may ne utal nañ koy waxtu yoo xam ne mu ayyana la ngir suñ ko yeggee ñu di ko def noonu loolee nag kenn da cee gën a yell jullit bi mu yëg ne xewel googu suñu boroom xewele muy waxtu war na ciy jàngat comme ni ko aay dikkee na tàggatal naa leen ab jant dafa leen weer muy ñaari mbir yoo xam ne
war nañ cee def ay seetlu def ci ay njàngat yu xóot ngir mën nga xam naka lañ ci jëriñoo ndax loolu ñun buñ ko deful sax suñ demee ci genn wàll gi ñi nga xam ne ay yéefar lan daan gis na ñoom jëfandikoo nañ ko bu baax a baax waaye nag loolu ba tey itam comme ni ñu waxoon rek jullit bi mooy ki ci gën a yell ci xam ko ndax loolu mooy dëggi-dëggi mu delloo borom bi subhaanahu wa taala ak cant te mooy waxtu yii mu ko xewale mu jeexalewaat ko ci loo xam ne lu am njariñ la loo xam ne itam dana ko jëriñ maanaam tey waaye dana ko jëriñ ëllëg yawmal qiyaama akbar kon bu ko defee incha allah ñu ngi lay teewaat ci. jërëjëf sëñ Cheikh kàddu yi am na solo leer nañ macha allah kon daal fu ma déggee say wax moom maam waxtu xéewal la goo xam ne. suñu borom moo ko xéewalee doomu aadama bi. nga xam daanaka boobu xoolee ñu bëri xamuñ valeur waxtu ndax waxtu jullit bi nga xam ne moom xam boo xoolee suñu mbokk tubaab yi nga xam ne ñoom àdduna rek la ñu wut comme ni nga ko waxee sànq wa jannatul lil kaafir maanaam ñoom dañoo gis ne dañoo fonk seen temps liggéey dañ koy def boo xoolee américain yi naan time is money maanaam ñoom nee na time xaalis maanaam ñoom seen temps dañ koy jëfandikoo bu baax maanaam toog di xoolee yi dañ ko def kon ki nga xam ne nag moom àdduna ak àllaaxira la bëgg a boole moom kon kooku temps war na cee sonn bu baax a baax ni nga ko waxee suñu borom dafa bokk ci xéewal yi mu def tàggatal ñu jant bi tàggatal ñu guddi gi tàggatal ñu bëccëg gi ba mu ci noppee lu mu wax wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha xéewal suñu borom yi boo leen ko dee lim doo leen ko takk doo leen ko mën a gaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne maam nit ki maam ñaari xéewal ngi ne yoo xam ne ñu bari dañ ci waru mooy lan wér ak faraax maam am temps kon nit ki temps xéewal la comme xéewal gi nga doon wax sànq day ñëwaat rek kon xam naa si sax li ñuy def mooy dañuy dugg ci téere bi rek ñu faram fàcce buñ paree ñu àggal. waaw kay kon Cheikh Abdallah gannaaw bi la santaate ñu ñëw kon ci téere bi nga xam ne mooy alwasaaya Cheikhul Xadim balay loolu sax bëgg nañoo indi tuuti ci liñ doon wax ci njëlbeen ci wàllu googu ndax bu ñu delloo ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga xam ne noonu la alquran joxe himma ci waxtu doomu aadama maanaam nit ki mu bàyyi xel xéwal gi nga xam ne yàlla xéwal na ko loolee itam dañuy fekk ci hadis yonent sallallahu alayhi wa sallam mu di ko wax ndax ni'mataani maghbuunun fiihimaa kasiirun mina n-naas as-sihha wal faraax te li gën a am solo ci nit ki mooy ñaar yi muy mu amug wér ndax nit ki su amee wér jaamu yàlla yi nga xam ne moom lañ ko digal sax ci la koy mën a toog boo mën koo def donte nag ci sharia islaamam ni mu demee nit ki ñàkkug wér du ko tee jaamu yàlla ndax utal na ko yeneeni pexe yu mën a def ngir jaamu yàlla waaye jaamu yàlla ci anam gi xam ne nag sharia rëdde moom loolu xewal la goo xam ne itam maanaam muy wér googu nga wax sànq mooy li koy mën a may ngir mu mën koo def waaye boo seetloo aaya bi ñu jàng sànq fam yi daane inna insaan la zalumun kaffaar mooy doomu aadama moom kuy weddi la day weddi njëkk gépp ku xéwal goo xam ne la ci gën a bari yàlla borom bi xéwale nag ko la ci gën a bari da koy weddi maanaam du ko defee du ko sante borom bi loolu nag xëy na du doon loo xam ne dañ ciy dugal ñëpp waaye li gën a bari ci nit ñi ndax hadith sax noonu la waxee ñi gën a bari nit ñi loolee duñ ko xam maanaam dañ koy réere su ko defee kon buñ ñëwee ci abiyaat yi nga xam ne moo nekk ci wasaaya bi mel na ne am na ak nuroo tuuti yi ne woon ci téere bi di Masaalikul Jinaan man sax moom laa ko xawoon a jàppe waaye gannaaw bu laa xam ne nag am nañu goroo waaye ndénkaan yi da nga ciy déggee ci sunu tàmbali fi ñu tàmbali woon ne al waqtu fil insaan al aqil kooku moo tax ñuy wax alquran li muy ñëw di ñu ko digal lépp ak li nga xam ne mooy njàng saa li muy ñëw di ñu ko digal lépp da ciy tënk mooy ki nga xam ne dafa amam xel ndax ci sariatu islam ki amul xel am na loolu kenn togg ko kon nag suñ ñëwee fii gis na sëñ bi ni joxe dénkaan lii kon dañ ciy dégg naka bàyyi na xel inna fi saak la ayaat li qawmi yaqiluun te loolu moom ngay gis ci biir
ab maanaam xabbu njëkk yi ci bayit bi laa tahmilal awqaata yaa dal aqli kan mooy borom xel muy ki nga xam ne yeewu na am xelam mi ngi koy jëfandikoo xam li ko mën a jariñ ci àddina xam li ko mën a lor ba noppi mu taxaw temm ci li koy jariñ mu di ko def xam it li nga xam ne lu koy mën a lor la mu di ko wartandikoo moo tax ci xabbu njëkk rek loolu la fi sim bi di juñu waaye nag nga seetlu bu la waxee loolu ba noppi tak daf laa orienté waat daf laa tawjihaat maanaam daal am fu mu la jëmale ci na la boo demee ba koy jeexale nag da nga ko jeexale ci lii waxu la rek na nga maanaam bul neenal sa waxtu waaye nee na boo ko demee ba di ko jeexal na nga ko jeexal ci lii muy fii baatin wax man bi ma fi naqal lan mooy fi naqal a naqal mooy luñ toxalee ci alquran dañu jëlee ko ci njàng yuntu sallallahu alayhi wa sallam wala ñu jëlee ko ci lenn ci boroom xam-xam yoo xam ne buñ toppee seen waxin ala kulli haal ci alquran day bàyyi ko wala ci sunna kon moo tax kon boo jëlee abiyaat bi njëkk bi rek da nga ciy nemmeeku lii nga xam ne maanaam mooy siñ bi bu ne laa bul neenal sa waxtu tam am na fu mu la taw ji ne la nga jëm foofu su ko defee kon ñu teewal la wala bu fekkee dañuy xuus itam ñu yeggale ko am jeex incha allah. xam naa li ma ci kii rek maam baatil gi suñu wax fii xam nga ne laa tuhmilil awqaata yaa dal aqli fii baatilin wa amal bi maa fi naqli maam baatil googu maam jëfe sa kii sa waxtu ci baatil loolu mooy lan ak daa mel ne fi kon suñ bi mën nañu wax ne kon ki nga xam ne du jëfandikoo waxtoom ci lu am njëriñ kon daa mel ne kooku aql lañ ko jàppe daal naam ki nga xam ne tey xam nga boo xoolee nee nan la li gën a bokk li gën a seer ci nit mooy waxtu nit ki soo amee xel te xel ala kulli xaal dana ko jëfandikoo ci ñaar yi dana ko jëfandikoo ci àddina da koy jariñ ci àddina wala mu jëfandikoo ko ci loo xam ne da koy jariñ ëllëg ndax li ngay jëfandikoo ci àddina tam ñaar rek a ci mën a am na ci jëf joo xam ne dana amal njariñ àddina amal na ko ëllëg yow ma xiyaam akbar waaye am na jëf joo xam ne njariñam dëgg fii rek la yam am na jëf joo xam ne njariñam dëgg fii la yam léegi nag fii baatit bi gii ba tey ishaara da cee am boo xam ne ki yeewu su jàngee te xam ko dana xam ne kon muy jeex waxtam ci loo xam ne amul njariñ li amul njariñ dafa yaatu comme ni nga xamee tam nag li baax bari na li amul njariñ dafa yaatu lool te ci suñu jamono yi ñu toll nii loolee xëy na boo gënee xuus ci biir waxtaan bi dana gën a feeñ ndax maa ngi jot na dana ñëw ci biir laaj bi waaye kon ba tey ngay dégg ci fil baatili googu noonu sëñ bi mu ko junjee noppi bi mu ñëwee di continuer ci abiyaat dana fa inna kulla nafasin min rajulin jawharatun nafisatun lam tanjal waaw ndax lan nit ki waxtoom mu di ko bàyyi muy neen ci loo xam ne amul benn njariñ muy dem ndax bis bu ñëw jàll rek maanaam am na lu wàññi sa dund loolu nag nga yëg ko yow xam ko loolu mooy wane ne yow mii ko xellu nga ñàkk koo yëg nag wala nga xam bu ko ba noppi sàggane ko loolu mooy wane ne kon yow sam xel dafa des nit ki nag mën naa am xel waaye am xelam léeg-léeg mu des waaw nit ki mën naa am xel waaye am xelam du nekk tamaam lan moo koy waral mooy bu fekkante xam nga ne xel lii moo li lay jariñ xam nga ko waaye nag li dox sa diggante nga def loolu tey ji ko laajoon ci sa bakkan nga koy teg bu wutut kon bu boobaa loolu mooy wane ne kon yow gàtt xel nga ndax bu fekkente xalam nga tuuti li la mën a fekk ci neenal gi ngay neenal waxtu wi nii te mënoon koo dundal ci li lay amal njariñ ëllëg kon doo bàyyi waxtu woowu muy neen kon loolu mooy tegte ne la baatit googu mooy liñ ci jublu mooy ki amum xel moom du ko bàyyi muy neen waaye ki amum xel dana fexe ba jëfandikoo ko ci loo xam dana ko amal njariñ waaw moo tax suñu nafa inna kulla nafasin min rajulin jawharatun nafisatin lam tanjali waaw ndax nokki yi ngay nokki di bàyyi mooy benn bu ci nekk maanaam lu am valeur la ci yow kon nag bul ko bàyyi mu nekk lu neen ba tey boo woyee da nga gis mu ne yumkinu ay yunila kanza abada bihi bi fadli xayri rabbin abida gis nga ni mu koy melale gàññuru gi nga xam ne gàññuru na ko moom waxtu woowu ndax maa daama al abd fi qaydi al xaya fa yumkinuhu an yafala ahmal saliha wa illa fa sawfa yufsidu dunya xayaatuhu
ala ma sawfa yaarifu adan xiqaaban wa asaban ndax nit ki bu fekkantee ne ala sabil misaal li si leer wax fii ci ne ab dundam maanaam koom la moo xam ne day mel ne bu doon alal la mën na cee jënd loo xam ne matériel lay doon boo xam dana ko soxla woo ëllëg mën na cee jënd lu mel ne ak dund boo xam dana ko soxla woo ëllëg te loola mooy doon mooy ab yool boobu nag mënee su koo am lu may ne ci jëf yu baax yi kon moo tax kon say jëf yu baax moo la mën a jural ab yool moo tax boo delloo ci ëbb yaat bi ci kaw bi maa fi naqali lan lañ jëlee ca tuxal ga ba tey da nga ciy dégg ne lan jëlee ci tuxal ga moom mooy hadis amul dara lu may luy orienté nit ñi teg leen ci yoon siraatal mustaqim ci def leen lu baax wattandiku leen lu bon dégg nga li nga xam ne yu lënt la ni ngeen ko wattandiku li araam moom ni ngeen ko bàyyi mot la xam dégg nga kon loolu mooy ñuy tegtale ne kon li siñ bi junjaat ci biir xas digi ba tey itam day wane rek solo si nga xam ne maanaam kii am na ko muy waxtu ba tey itam bokk na ci loolu ba tey day mel ne boo xoolee ab yaat yi ci niñ koy tasrixe am na ci loo xam ne sax dañ koy wax waaye day mel ne siñ bi yegsi na ci waxal na ko boppam ci biir bay te mooy ixlaa abdi nafasan min taa yujiba xaslatan lahu fi saa waaw muy nit ki su fekkee dafa bénal rek bàyyi ab waxtoom boyal ko ci neen lim koy jural mooy waaw bu fekkantee ne nit ki maanaam jël na aw waxtoom mu téye ko jëfandikoo ko ci ni mu ko war a jëfandikoo loolu lu koy jariñ la maanaam du nekk loo xam ne kon ak neen la waaye su fekkantee ne amma isa uxliyat fi maasiya fa zaaka xusraan mubin fadriya loolu mooy lim jeexalee ci ndénkaan bi su fekkantee ne da koo bàyyi muy loo xam ne da koo boyal rek càg mooy yàlla tam boyal ko ci lu amul benn njariñ lam koy jural ëllëg mooy ak perte la koy jëral te nit ki war nay bàyyi xel ne ëllëg moom du bisu jëf ëllëg moom bisu nga ñëw nga taxaw ñu ne la yaa fi defoon lii bindal la ko ci kayit muy lu leer naañ jox la nga jàng ko bu noppee nañu doog laa xisaab àtte la kon yaakaar naa Cheikh Bachir waaw bayit mujj waaw ba tey itam bokk na ci lim mu jëmoy istaxyi min natar rabbika alkarim inna ayaat yoxti safa allah yarim muy na ngay kersaw ci sun borom subhanahu wa taala xool gi mu lay xool ndax su fekkantee ne amee nga kersa moom lañ ciy mën a jëlee mooy lu sell ab yool boo xam ne du doog mukk loolu nag dana am lu muy junj léeg-léeg ci yenn abiyaat yi nga xam ne sëñ bi da koy faral di indi ci yenn xasidaam ci yi ñuy jàng léeg-léeg nga fekk ci mbindam foo xam ne dafay wax lu mel nii te mooy nit ki cër yi ko suñu borom subhanahu wa taala jox muy juróom-ñaari cër muy taxaw temm ci di ko jeexal ci loo xam ne loo am njëriñ la maanaam muy taxaw temm ci di leen gaw leen lu ci nekk mu cay def lam ci war a def mi sa loxo yi bul ci laal loo xam ne lu xaraam la sa gët yi bu ko ci xool dégg nga sa tànk yi bul dox jëm ci loo xam ne fu dëgganul la dégg nga waaye fu mu la diggalee it bu noppi dana la indil leneen loo xam ne moom nga ci war a def fu mu ne laa bul laal lu xaraam daf lay digal nga ciy jëfandikoo loo xam ne lu dagan la fu mu ne laa bul dox jëm ci foo xam ne barabu safaat la daf lay digal nga dox jëm ci loo xam ne aw yiw la loolu la siñ moom bindam yépp noonu la koy noonu la ci jàngalee kon yaakaar naa abiyaat yi nga xam ne moom lañ amoon ci alwasaaya bi loolu rek mooy yi nga xam ne moom lan jotoona teewlu incha allah. jërëjëf sëñ Cheikh kàddu yi leer na nañ am na solo macha allah faram fàcce nga ko faram fàcce bu am solo bu leer nañ suñu borom di ñaan suñu borom mu taxaw la rek. comme si bi daa mel ne liñ doon wax rek maam daane bépp noo ci nooy doomu aadama yi ak gànjar la goo xam ne xëy na daa feeñul rek lu mu xamut la kon nit ki ay nooyam sax mën naa jàpp ne dañ koo compter maanaam addina bi daa am ay nooy yoo war a nooy kon gépp nooy goo war a nooy rek
war ngaa xam fa nga koy jeexale kii fan lan nga ko war a nooy yaakaar naa nee nañu mas naa laaj mag ñi ne leen ndax yéen a ngi waajal dee wala nam ko waxe ñu ne ko waaw mën leen noo leen koy waajale ñu ne ko dañuy jàpp ne saa bu ñu xëyee maanaam duñu gont bu ñu gontee duñu fanaan daal mun leen ni ngeen koy waajale mooy da ngeen jàpp ne noo bu dem rek du del si waat kon saa boo nooyee rek waroo nooywaat kon nit ki ay nooyam da ko war a jeexal ci lu am solo moo tax ma ne yumkinu an yu nii la kandan abada kon nooy gànjar la goo xam ne war na cee mën a jënd maam ak ndàmb bu am solo mu waxaat daan ne maam nit ki bu fekkee ne dafa sànq ak nooyam ci lu dul topp yàlla loolu ak perte la waxuñ la mooy yàlla waxagul mooy yàlla de waaye lu dul topp yàlla rek maam am fo loolu ak kii la ak réccu la bu fekkee ne da koo def ci mooy yàlla moom loolu moom mooy perte gu mag moom mo fosaan mu de mu ne kon na ngay rus sa borom mi lay xool innal xayaa yonti safa laa yarim kersa day joxe ak set ak sell goo xam ne kenn mënu ko lim kenn mënu ko takk kon sëñ bi leeral yi am na solo lool waxtu am na solo doomu aadama bi ci waxtu la nekk surtout jullit bi boo xoolee suñu borom islam gi lépp lu ñuy def loo rek ponk islam yeeg yëpp julli dafa am waxtu inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta julli am waxtu azaka ndax julli ni nii fekkee waxtu wi duggagul nga ne da ngaa baax am passé bu bay bëgg ne da nga julli bu waa julli boobu moom leen lay nekk comme entraînement leen xom waaye loolu kon julli mënoo ko def te waxtu wi ñëwut azaka boo koy def tamamal xawlu day am ak ajak lépp ponk boo xool rek da nga ko ci gis maanaam suñu borom da koo tënk ci waxtu boo xam ne ca nga ko war a def muy koor ak lépp ci am aj Makka yëpp kon si seex dañuy ñëw ci maanaam diggante yonente bi ak waxtu njëkk ñu ñëw ci sëñ bi waxtu yonente bi naka la fonk woon waxtu ak lan la daan jeexal ci ay waxtoom pour nit ñi mën koo roy xam ni ñu lee seen waxtu waaw xam nga yéen sallallahu alayhi wa sallam suñu borom subhanahu wa taala da ko yónni ngir ma ñëw giide ñu xamal ñu kan mooy borom bi subhanahu wa taala waaye mu jàngal ñu itam li nga xam ne moom la borom bi sàkku ci ñu nit ñu def ko mooy ñu jaamu ko te wéetal ko kan kookee kenn du ko jiitu ci jëf yi moo tax yéen sallallahu alayhi wa sallam ay guddeem ak ay bëccëgam yëpp ci tënk mën nañoo wax ne da ko doon jeexal ci loolu loo xam ne dana am njëriñ la su nekkut di jàngalee ko waarit ma ngay jàng alquran wala boog mi ngi nekk ci ay nawaafilaam ndax boo xoolee ci sunna si Yonent sallallahu alayhi wa sallam niñ koy jàngalee da ngay yëg na leen lu ci nekk dañ naan ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam nii la ko daal defee boo ñëwee ala sabil misaal boo demee ci lu mel ne Masaalikul Jinaan wala yenn téere yi nga xam ne ñooy jàngal leen tasawuf da ci gën a bari buñ lay jàngal julli suñ ko jeexalee rek dañ cee toptal ay baabu nawaafil yooyu mooy lan mooy jëf yoo xam ne yow kenn togg la ko yaa ko coobarul sa bopp di ko def yaay man caa lim yoo xam ne ay ngaan ay maanaam ay koor la yoo xam ne yaay coobar di ko def am ci yoo xam ne moom ay julli la am ci yoo xam ne maanaam ay waqfa la mooy di jàng alquran am ci yoo xam ne ay tasbih lay doon am ci yoo xam ne maanaam ay sikkar tudd tur yàlla lay doon te leen lu ci nekk da ngay fekk sax ci alquran moo ciy jiitu na alquran bëggul jaam bi coppam di jeexal ak dundan ci loo xam ne amul ko njariñ waaw wala siina anil laahi mu'ridun waaw da ngay gis ne ci alquran am na ci ñoo suñu borom bi waxee lu mel ne mooy am na ci ñoo xam ne ñoom lépp loo xam ne xeetu caaxaan la rek ñoom dañ koy wattandiku waaw wa iza marru billahi marru kirama ñoom suñu rombee foo xam ne lu ñuy caaxaan la duñ fa nangoo taxaw moo tax kon Yonent sallallahu alayhi wa sallam ak dundam musta cee bàyyi lu toll ne seen saa mu doon loo xam ne ak ñeen la amul ndax bu nekkul tam di waare mi ngi waxtaan ak ay saxaabaam xataa sax mën nga ne ba ci lu toogoon ci biir ay soxnaam mi ngi jàngale ci naka la ñu war a jëflanteeg ak soxna yi ndax fi mu doon nii abiyaat yi nga xam ne boo seetloo indi nañ ko ci wasaaya bi xam nga am na ci am dénkaan boo xam ne sëñ bi da koo dénkoon kenn ci fere yi mooy aleyka yaa muxtaar bi ijtihaadi fi kulli saani ala rashaadi wa laasimi taqwa wa rum taalluman wala tukassir lahiban la wax kon ci am po
am na ci lu islam nangu waaye loolu yéen saa moom bokk na ci ñi ko jàngale xam nga ne ci islam am po dañ naan la po yii dafa araam waaye yii kat yu ñu sopp la po yooyu ñu sopp nag boobaa day dugg ci li nga xam ne aw yiw lay jur ci yaaba lay jur bokk na ca di def ak njàmbaar ci wàllum maanaam lu mel ne xale ngay jàng ci wàllu fas yeeg man gawar waaye itam bokk na ca bu la yàlla dénkee ak njaboot mel na soxna ak yooyu nga ne ci seen biir di poog ñoom ngir mën a am dab seen bànneex waaw loolu tam yonent sallallahu alayhi wasallam da ko daan def dégg nga kon yonent sallallahu alayhi wasallam mën nañoo wax ne kon moo jiitu kon ci njàngale mi tey boo seetloo siñ bi fii kon bàyyi na xel ne kon am pookat ndek du mënta ñàkk li mu koy bañ am na ci loo xam ne daf caa bàyyi la nga xam ne sariya moom moo ko jàngale ne lii ma des na koo def dégg nga waaye bu noonu kon fii bàyyil fo mut la xam nu mu mën a doon kon boobaa di est-ce que deesut ko laaj waaw kon yéen nga xam ne sariya da koo jàngale moom nu ñuy def ak moom nu ñuy def ak moom waaye dañ ciy dégg ne kon ndakate kat sun naan nga bàyyi am po maanaam bañ a jeexal sa na am po moom ni ñu ko xamee dañ naan yëfi caaxaan la waaye du yëpp nag waaw kon ñun jàpp ne kon ya nga xam ne sariya daa digle ñu def ko yooyu dañuy jàpp ne yii moom aw yiw rek lay bijj ndax kat su soxna miin la sa njaboot miin la mën a ak si yow nga mën leen sax di leen waar di leen delloo si yàlla loolu am solo waaye tey jii buñ la fa ñoon aaye bala alxuraan doon wax day ñëw mooy ba yén sa mooy ba mu naan ko walaw laa kunta fassan xalisal qalbi lan faddu loolu gis nga bu saxaaba yi loon wax foofu dégg nga waaye njaboot gi tam loolu dañ ko ciy jàngalaale nit léeg-léeg mu am melokaan wax na njaboot du ko ñeme te loolu day bokk ci li nga xam ne daf lay xañ yow ba nga mën ngeen orienté taw ji dañ teg leen ci yoon moo tax kon Cheikh Abdullah yonent sallallahu alayhi wa sallam ay waxtam yëpp mosu koo jeexal ci lenn loo xam ne maanaam ak neen la bu nekkutoon di jàngale mi ngi ci jàkka def ay nawaafilaam ba noppi séddale ko ci waxtu yoo xam ne bëggoon nit ñi roy ci moo tax alxuraan wa in tutii'uuhu tahtadu bu ngeen ko toppee rek da ngeen gindi ko waaw bu ngeen koy topp di gindi ko moo tax kon thème bi thème bu am solo la ci bu fekkante nit ki xam ne ko xam valeur bi waaye nag nan la koy xamee mooy mu royee ko ci sallallahu alayhi wa sallam moo tax Sëriñ Tuubaa ci biir ay mbindam ñëw na ci soññ ci lool moom te ba noppi moom itam daa ñëwoon jaar fu saxaaba kiram jaaroon waaye moom itam bi mu ñëwee mu tëj tàng moo tax daan nañ nangu ci lenn ci ay nettaleem wala boog lenn ci li nga xam ne dégg nañ ko ci ay nettaleem mu ne lépp lu ma xam ne dama leen koo digal dama caa nekk ba noppi doog leen caawoo te loolu la ñuy doyee njiit lu man njiit dëgg mooy koo xam ne la muy jiitee nit ña moom da ciy tënku dégg nga rawatina nag nga def ko maanaam nga pratique ko ba mu jeex léegi nag bu boobaa day yomb lool ñay toppaat sa ginnaaw nga mën leen caawoo mat kon Cheikh Abdullah yaakaar naa. macha allah Serigne Cheikh kàddu yi leer na am na solo jàngal nga ñu ci tënk yonent bi naka la daan def ci ay waxtu. yonent bi moom yaakaar naa daw sànq waxtu comme ni nga ko waxee. bu nekkul di jàngale. ndax jàngalekat la. ma ngay yar ak njabootam. voilà ma ngay dénkaane. comme ni nga waxee ni nga leeral tamit maanaam po yi nga wax kon am na po yi dagaan ak yu kii ndax. yéen sallallahu alayhi wasallam dañuy wax ne daana foo ak ay soxna Aïcha daana foog moom waaye fa mu dagan lay nekk. yéen bi yaakaar naa sax bul dara maanaam ab xolam sax moom du denc yàlla ndax du yéen la. kon kooku fu mu toll dañuy wax rek daanaka mi ngi jaamu yàlla xol yi fu ñu toll rek xol bi du denc yàlla. fu mu toll mi ngi dëkk ak fikr. ñu ngi koy def suñu borom waaye tamit ay nawaafilam ni ñu ko waxee. ginnaaw bu ko suñu borom farataale ci jullit bi ay farata yoo xam ne maam dafa war mu def ko jullit bi mooy wëlbati ko waat coobareew ne yii kat man maa ko sasoo man. yii laay def yenn saa yi ma woor bu jullee nangam damay julli nangam rakk. bu nangam ma julli nangam rakk. di saraxe. nangam nag asaka farata waaye saraxe yow yaa coobareew di ko defal sa bopp. waaw foofu nag suñ bi maam ñett yooyu nga wax dana wax ne daa am lu ëpp a def ak lu mat a def. ak lu matut a def mu ne buñ ne li mat a def mooy lan maam jaamu yàlla ak def lu baax ndigal li suñu borom def farata yi yooyu noonu loolu mu ne loolu moo mat a def mu ne lu matut a def moom mooy fo lu matut a def la waaye li ëpp a def nag mooy yàlla moom naan si yàlla mosam nee loolu lu ëpp a def la kon
leer na ci say wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu fonke woon waxtu xam naa ñu jëm ko ci roy julli ñu daan def ak xeet yooyu xam naa du yomb waaye ñu roy rek ndax dañ ne fatashabbahu in lam yakunu bi mislihim inna tashabbaha bil kirami xalaas même boo fekkee ne yow mënoo mel ne ñoom it reer rek boo ree yow da nga kay kon ginnaaw ñu leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy ñëw ci liggéeykatam bu mag boobu rek moom it na la defoon ak waxtu moom Seexul Xadiim. waaw maa ngi koy junj sax ci bi may wax sànq nii ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jeexale waxtoom di wax ne njiit lu nekk bala ak njiitam di mat la muy woo nit ñi di leen ci ñoo di mu jiitu ci Seexul Xadiim ci loolu lañ jàng ci moom muy waxtoom yëpp mosu koo jaax ndax boo seetloo rek ci booy jàng ci taarixam dan naan ne ku farlu woon la farlu nag koo def mooy koo xam ne amul dara lu muy bàyyi ci waxtu loo xam ne day jàll noonu rek waaw mooy leen lu ci nekk da koy teg fa mu la tegee te mooy tollee ci waxtu jàng mu fonk ko lool jàng alxuraan ci diir bu gàtt mokkal ko dégg nga gannaaw bi ñu ko mokkalee ñu dugal ko ci daara muy jàng xam-xam ci doon baayam waaye amoon ak farlu ba yéem sax ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon maanaam nakaan bi dégg nga loolu ak farlu goo xam ne nekkoon na ci dégg nga waaye yemul ci farlu gi doon waaye daal dundal itam ay waxtoom ci loo xam ne bëgg mu neen noonu ndax buñ lay nett dañ naan la wax na bokk na ci li ko waajuram soxna Jaara rahmatullahi alayha daa digal di ko nettali muy di ko nettali gaa yu baax ñi ñu daal façon di taxaw doo taxaw noonu rek waaye taxaw ngir jaamu yàlla waaye taxaw ngir tafakkur tadabbur ci kawtéef yi nga xam ne moo am ndax kat borom bi subhaanahu wa taala ci alxuraan wax na wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahumaa baatilan amuma dara loo xam dama koo bind ci diggante asamaan ak suuf ci neen te nit ñi li ëpp nit ñi ñoo jàpp ne ginnaaw nit ki bu xasee ba julli dégg nga daal di waaw lépp ci nit ñi dañoo jàpp ne nit ki su xasee ba def yi nga xam ne mooy faraa'id yi dañuy gàttañ mooy yeneen ñi toppaat duñ ko def te moom loolu moom da cee nekkoon moo tax daf fees dell li ci am mbindam ba Yonent sallallahu alayhi wa sallam ni mu jàngale woon maanaam nit ki ak dundam na fexe ba tënk ko ci juróom yi xam Yonent sallallahu dafa am hadis boo xam ne woon na ngeen def juróom maanaam njëkk juróom di ñëw juróom yooyu da ko waxoon na ixtanim xamsan xaaral ma xool sax abyaat yi nga xam ne ci la ko siñ bi tënk mooy li nga xam ne moo gën a gaaw mooy siñ bi am na ci fu muy wax ci tasawudu subaan wala tasawudu zixaar mooy mi naan waxtani moo xamsan xubaylal xamsi mu ca tegati sax waxtani moo xamsan xubaylal xamsi en tout cas daal siñ bi dafa wax ne na ngeen gaaw ci juróom njëkk juróom di ñëw bu ci njëkk mu ne seen waxabaane gii ngeen jeexal ko ci lu am njariñ njëkk ak waxtu màgg di leen dab ndax nit ki jamono bi mi am kàttan li jaamu yàlla di laaj ci toggoo ko mooy jaamu yàlla li nga xam ne maanaam aw yaram a ko war a def loolu bu ko màgg dikkalee dootu ko mën beneen bi ci toppaat mu ne na ngeen fexe ba muy seenug wér ngeen jeexal ko ci itam ci lu am njariñ te mooy jamono bi ngeen nekkee ci wér li ngeen mënal seen bopp lépp ci lu baax góorgóorlu leen ci li leen jariñ ndax su ngeen ko def itam ba maanaam feebar dikkal leen lu mel ne tawat dootoo ko man te boobaa loolu day bokk li nga xam dafa mën a wàññi sab yoon naka noonu tam mu ne seenum koom fexe leen ba bu ngeen ko amee ngeen jeexal ko dundale ko ci loo xam ne lu yàlla gërëm la ndax su ngeen defu loolu itam bu leen ñàkk dikkalee dootoo ko man beneen bi ci toppaat mu ne bi mu mujjee mooy boobu wax naa ko doppi beneen bi nga xam ne moom la mujjee jeex sag dund waaw nga fexe ba sag dund nga xam ne balay faat ñëw moom itam nga góorgóorlu lépp li nga xam ne lu lay mën a jariñ la àddina ak alaaxira nga góorgóorlu ci ndax soo ko def itam ba
dikkal la ak faat dikkal la loolu mooy li nga xam ne ci ginnaawam amaatul jëf waaw sa àddina moom bu xasee ba mu jeex gannaaw gi amaatul jëf bayit yi dama ko tënkoon ci fenn waaye mel na ne daf maa réer waaye du tee rek incha allah danañ ko dabaatal ci biir incha allah. jërëjëf sëñ Cheikh kàddu yi am na solo macha allah dikkal nga ci sëñ bi ak waxtu moom ñu daan dundal waxtu. wax nga tamit ne maam ku farlu la woon moom Cheikhul Khadim ku farlu la woon ci ay waxtam bi muy nekk ndaw it gis nañ ni mu farlu woon ci jàng moom doon jàng. daan wax ne maam yitte ji mu joxoon jàng mi daa mel ne kenn rek la waxoon la gisoon ne moom la xaw a bokkal yitte te da koo gënoon a sàmm. waaw loolu laa kon te dañuy wax ne maam moom ku li xarab baan yan laa yaxriful axyaar moom dañ ko bind suñu ko bind rek mu nekk rabbaan yi jóge rek jëm ci suñu borom. xamul kii leneen lu suñu borom moom xamu ko woon dañ nettali sax moom daawul nelaw guddi sax xam nga moom ay lalu tëdd yëpp moom daaw ko am. maa ngi koy dégg de kay lalu tëdd amu ko woon lalam ay téere la daan teg ay téere nelaw du ko xaar fenn ñu wax ne diggante ni ñuy misaale ay nelawam diggante lu gàtt la lu néew lool maam dañuy wax ne moom nelaw moom du ko xaar comme ni ñuy def nii maam benn da ngay jàpp ba sell dem tëdd ji wala nga xappoo ndax pour gën a mën nelaw daal moom du def noonu day nekk ci li mu war a nekk rek ba nga xam ne suñu borom moo bind doomu aadama bind ku soon nelaw mënta ñàkk bu ko nelaw fekk rek maam gëmm xam nga nelaw laa ko moom tuddee xaw ma sax moom xeer yooyu moom du ko kii maam du sànk waxtoom comme ni nga ko waxee tamit soxna Jaara moo ko ci teel a nàmpatal ko min dabbi saalihiina xiyaamu layl maanaam gaa yu baax yi bokk na ci liñ baaxoo woon mooy dañuy taxaw guddi nga xam dok see nàmpatal kon nit ki tamit dañ dégg foofu mais maanaam pour mu mën a bëreeg waxtoom gañe waxtoom teel a gañe waxtoom day daam dañ ko ca war a nàmpatal ci ca ba muy nekk tout tànk kon si sax daa mel ne ñëw nañ ci cëppaandaw émission bi dañuy jox laaj bu mujj bi boo paree nga ñëw tàggoo maanaam jamono ji dañuy gis ne maam sànq waxtu bi daa yaatu lool si nag suñ téléphone yi ñuy wax rek xëy di mel ni da ngay nekk ci dara jékki-jékki gis ne da ngay jékki-jékki gis ne temps bi dem na bu yàgg temps bi ni mu gaawee fekk ne yow maam xëy na yaa ko def ci loo xam ne xëy na amul njëriñ léegi nit ki naka la mën a def ba sàmm temps lan moo ko ci mën a dimbali sëñ Cheikh. waaw alhamdulilah da ngaa junj sànq lu am solo mooy ndakate nit ki am na ci loolu loo xam ne way juram moo ko ci nàmpatal ndax diine dafa pare ci lépp xam nga ci hadis kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi raa muy kenn ku ci ne yéen ab sàmm la te sàmm mu nekk des na ko laaj dem doon sàmm te boo xoolee alxuraan itam dafay tagg bu baax ji nga xam ne dañu jeexal seen temps ci lu amul njariñ te fu ñu fekkee ci xan dañ koy daw alxuraan tagg na ñooñu moo tax kon sànq waxtu wi ñuy def te lu ci bari xarala yu yees yii nii muy sunu jollu si yi ñu yor nii bokk ci li nga xam ne ni mu ci mel sax moom dafa yéeme ci sànq waxtu loolu ñun ñi nga xam ne dañuy faral di gëstu léeg-léeg daan koy xam léeg-léeg ngay gëstu rek waaye da ngay noppi yow gis ne yow temps bu bari romb na ci diggante bi nga nekk di gëstu ne ba léeg-léeg sax yenn waxtu yi daf lay bett gannaaw ñag ñun ñu nekk ci nab yi ci lu baax léeg-léeg la waxtu yi gaawee ci ñun noonu sàggantu naa ki nga xam ne moom da cay nekk ba noppi du ko ci amal njëriñ te li ci gën a bon mooy léeg-léeg am na ci loo xam dañ ci yeewu nit ki dañ ko ci rabt ndax lu mel ne xeeti série yi ngay seetaan léeg-léeg boo seetloo fan koy dagg day nekk loo xam ne faw da nga soxla la ci kon dañ laa rabt maanaam dañ laa yeew ci lu am solo mooy fan yi jeexale mbir ma dañ cay bàyyi benn sens boo xam ne yow ci sa bopp sa xel moo naan la il faut nga jëliwaat li ciy topp bu dee sax loo xam ne dañ koy teg nii mu nekk ay épisode yow bu jeexee da ngay yàkkamtiwaat suba ñëw waaw da ngay yàkkamtiwaat ëllëg ñëw ngir maanaam nga mën a seetaan loolu bu la rawet noo mën a def da nga ko dabaatal ngir mën a xam lan lañ ci lan moo xew ci ginnaaw loola kon da nga ciy gis ne rek kon yàq gi amul sax rek yow ci yow sa bopp nga yoral ko sa bopp waaye bokk na ci yàq gi mooy am na ñi ci nekk di ñoo xam ne ay lu bay nekk seen ginnaaw xëy na di leen liggéeyloo kon day mel ne ñi defar lii defar nañ ko mu am ci wàllu goo xam dafay lor bu baax te li muy lor a ëpp waaye nag mu am ci wàllu goo xam danga mën naa am njariñ
ndax wàll gi mu amee njariñ rek mooy lii ñu def ni tey jii ci xarala yi la bokk waaye am na solo ndax lan moo ko amal njariñ mooy ñi ngi ci def loo xam ne du ñàkk xëy na am na ku yàlla baaxee mu yem ci déglu ko teewlu ko man cee jëlee njariñ dégg nga waaye ci beneen wàll itam gis nga ne koo xam ne moom su ko romboon sax du ko xool maanaam ci leneen lay gën a yittewoo maanaam ci loolu waaye li ci mën a musal nit ki ci li nga laaj ci biir mooy nit ki ci boppam ay waajuram ñu teel koo yar ndax boo xoolee ci mujjug jamono nii rek yow ci ngay amee rakk ju ndaw at yu néew mu daal di am ak joll si dégg nga dana ci xam loo ci xamut yow di ci def loo xam ne yow doo ko ci def man cee dugg fu ko neex yow kooka bu boobaa yow mënatoo koo téye ndax fu ko neex lay dem ak moom rawatina ci jamono demee ni nga xam ne dugg ci internet yomb na jàppandi na koñ boo toog léegi rek daanaka dugg ci biir internet bi dem bu njëkk mën nga ko am sax waaye ngir nga daan am lu la mën a am ak si la ba nga mën a àgg ci loola faaw ab xaalis la doon waaye léegi si aajuwut xaalis aajuwut lu lay may loolu léegi si la bu yomb la mooy am nga lu la ko jàpp ndal ba nga mën cee dugg def ci lu la neex nag léegi kan moo lay contrôler booba kon foo leen rek mën a nekk muy woy juri ci boppam dégg hadis bi yéen sallallahu alayhi wa sallam jàng ñu xam ko def ci li ci seen wàllu te mooy xale bu tollee ci waxtu jàng nga teel a njëkkanteeg moom jàngal ko foofu sa waxtu day dikk ba tey nga teel a njëkkanteeg moom ndax damay wax ne comme ñun dañuy jàngale nekk ci daara ji dañuy wax ne ñaari juróom-ñaari at yi lu mat a bàyyi xel la muy juróom-ñaari at yi nga xam ne moo njëkk ci xale bi bu ñett yi xasee jàll mu tam dugg ci ñeent yow war ngay góorgóorlu ci moom ci teel a ibbi am xelam mu yeewu mën naa am sens ba lay am fukki at xel mi ibbeeku mën a teel a moo ko fa yeneen juróom-ñaari at yi ci des nga jàngal ko xam-xam ba xol bi nga ji ko ci moo tax léegi damay wax naa ab xol daa mel ne ab maanaam ab tool li nga ci ji bu saxee loolu la lay génneel bu saxee tam ñaar dong lay doon nag benn mu sax am meññat boobaa man meññam la ma koy jàpp mooy na am njariñ te mënut a ñàkk njariñ nag ndax la cay saxee donte am ñax la sax dana am fu mën a jëm dana am ñu ko mën a jariñoo muy jur gi dégg nga kon moo tax kon xale bi foofu mu toll nga gaaw xiirtal ko ci jàngal ko xam-xam nàmmatal ci ay cëram ak xolam mu bëgg ko xam li baax xam li bon ràññeel la leen nga ga ko ci alxuraan ni mu tëkkoo ci ki nga xam ne daa toggoo ay mooy yàlla tënk ko ci hadis ni mu jàngane ki nga xam ne daa toggoo ay may yàlla boo léegi li ko ci mën a fekk ba mu am xaw fa googu mooy tax muy man di wattandiku ba du dugg ci yi nga xam ne yu araam la loolu bu boobaa bu xasee ba am ci nit ki donte am na lii dana xool waxtum loolu ci lan la koy jeexal ba loo xam ne du sànq waxtum ceeg neen du ko mën a yàqal itam li nga xam ne mooy addinaam kon lii mi ngi yàq ci wàllu diine waaye mi ngi yàq ci wàllu addina ndax baraana koo xam ne ci addinaam waxtu liggéey sax dana jot ci biir liggéeyam mu war a liggéey waaye dana ittiwoo kii ba léeg-léeg na mu war a liggéey du liggéey noonu kon mi ngi yàq ci addina waaye mi ngi yàq ci diine tawqa wala tansa nasibaka min dunya wa ahsin kama ahsana ilayka wala tabghil fasada fil ard lan ci rek inna allaha la yuhibbul mufsidin maanaam suñ borom bu ne laa am nga cër ci àddina la nga ciy dégg mooy àddina bii nga nekk nii fi nga mën a fàggoo lu lay jariñ moo xam ci li ngay dunde moo xam li lay mën a jariñ ëllëg waaye mun a cër bi nga xam ne moom moo des ëllëg bul ko fàtte loolu da nga koy déggee ci nasiba ci biir nasiba nga koy déggee mooy cër bi ngay liggéey fii ci àddina da ngay fexe ba la ngay jëf boo jógee di fàggu ji na doon lu leew boobaa boo ca jaamoo yàlla dañ cay yaakaar rek ak nangu lay doon nga fexe ba ci ngay dundal sa njaboot nga fexe ba ci ngay jëflanteeg nit ñi kon boobaa yaa ngi cay am ab yool boo xam ne ëllëg yawmal qiyaama akbar kon fàttewoo kon yool ba nga cay war a am bu dul lool rek kon boobaa kon dund nga day daal doon loo xam ne ci ak ñaan rek lay tege. jërëjëf sëriñ Cheikh macha allah kàddu yi leer nañ am na solo xam naa waxtu bi ñu xaw a kii rek waaye kon dañ la bàyyi nga gën a jàll. moom yaakaar ne li nga waaj loolu moo ëpp lii. waaw moom kon daal nit ki bu ñu dee tënk rek li koy dimbale ci mu mën a sàmm waxtoom ca ba muy ndaw la kon lépp daal ci ca ba muy ndaw. ndax tudd nga fi ñaari juróom-ñaar yu am solo. mu juróom-ñaar yi njëkk ci doomu aadama bi muy nekk ndaw nga xam ne war nañu bu ñu góorgóorloo ci moom ba mu fexe ba moo koy alfaan
après xam-xam doo di sot boo xoolee jamono ñu bëri jamono ji ñu ci góor ndax boo xoolee jamono yi tout tànk yi moo ko alxuraan lu bari la lool teel a kii ci ñoom alxuraan waaye tam suñu bi daan wax ne maam gone gu war a moo ko alxuraan ñu sàggane ko moo ko alxuraan loolu dara ci àddina jël ko kon daal jiital lañu war a jiital ci ñoom lu am solo la ndax mooy demee ba fekk bu ñu eggee ba nekk mag seen xol di wax ak ñoom ndax fekk na nampatal la ñoon ci ñoom ndax ki li ko gën a gaaw ci fàttali ci moom mooy xolam ab xolam ndax fekk da ngay bàyyi xel ki nit taxaw naa la nanga boo wéetee bu booba téléphone ba fa nekk bu bàyyiwul xel yàlla rek daanaka yu bari doo ko def ñëw nga ci série yi tamit xeeti théâtre yeeg yooyu noonu rapt gi ñuy def ci nit ki ba nga xam ne bu jeexee rek day yàkkamte demaat sewaat loolu nga xam ne loolu daa am ñu ne ci ginnaaw kon nit ki daal bu ñu nee tënk rek dañoo xam ne daani kon ñu ko si ngir waxee ci ab tukki la nekk te ab tukki moom ku ca nekk moos war nay yóbbante ndax ñu ko di yóbbante fam dëkk ngir ñu ko fay waajal dara ndax bu dem yóbbante bu àggee mën ko faa fekk waaye bu fekkee da ngaa sàggan ba yóbbuwoo la nga yóbbu ab yóbbante bu àggee moom dana yéeme lool sëñ Cheikh xam naa waxtaan wi am na solo lool bëgg yoon mu jeex yi waaye xam naa temps ñu xaw a kii kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek incha allah waaye alhamdulilah ñu ngi santaat yàlla bu baax ci jataay bii nga xam ne woo ngeen ñi ci nga xam ne da ngeen ñoo nama dooleel ci yàlla rek ndax yéen sallallahu alayhi wasallam doon na jàngale ci hadiis ne kenn ku nekk ci yéen nay fexe ba aw yiw fu mu ko fekk mu di ko jàllale ngir ñeneen man caa jariñu te ñooñe li fi ñu ngi ciy jariñu rek yow yool ba dana ñëw ci yow te du tee yow sab yool it du tee ñoom seenum yool daan ko yor doon ko am te lii dafa bokk ci loolu muy jàllale njàngale ñun di sallallahu alayhi wasallam waaye jàngale alquran ak tasaal xam-xam kon nag kuñ ci woo loolu dañ ci am mbégte ci teew ci waaye santaat ci yàlla waaw santaat nag suñuy waajur bu baax ñi nga xam ne ñooñu xir ci lii ndax bu ñu fekkoon ci lanee nit yaakaar naa sa xel du dem junta nga ñu yowoo kon ñi ngi am mbégte ci jotaay bi di jéggulu baax yi nag xëy na coow li bari na te liñ fi wax taxu koo demee noonu waaye ala kulli xaal rek ñu xam ne lu ci jub borom bee la ci dëng tang matti dik doomu aadama waaye nekkutoon sunu dëgg-dëgg waaw di jaajëfal ñëpp dolli siyaarawaat sunu kilifa kër gi Moustapha Diatara ak ñi mu àndal liggéey bi yëpp di siyaaraat baax itam ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci caméra yi di jël jotaay bi ñëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Cheikh Diop kàddu yi leer na macha allah am na solo lool di dellu di la ñaanalaat rek fi ngeen yëngu ci li ngeen yëngu mooy xam-xam nekk ci toolu sëñ bi di bay suñu boroom kàttanal leen aar leen sàmm leen ba li ngeen yéene liggéeyal Cheikhna Cheikhul Khadim ngeen ko liggéeyal xam-xam suñu boroom kàttanal leen doole leen am nañ seen yaakaar lool am nañ seen yaakaar daal di la ñaan rek xam naa li may wax waa xol bee ko gën a kii incha allah kon daal mbokk yi di santaat yàlla suñu boroom subhanahu wa taala mi ñu may ba ñu mën a àggale jotaay bi kàttanal ñu wéral ñu mooy ñu waxtu tamit waxtu yi ñu doon waxtaanee sànq ba ñu mën a àggale jotaay bi ñu ngi koy sant bu wér da koy ñaan mu boole ci ñi nga xam ne bu ëllëgee bu ñu dee laaj ñeent yooyu yonente bi waxoon ne kenn du jéggi yomal xiyam ñaari jéego yi doomu aadama duñu jéggi yomal xiyam du dañ ko laaj bokk na ci ab dundam lu mu ko jeexale bu boobaa bu ñuy laaj suñu dund luñu ko jeexale yàlla na fekk ñu jeexal ko ci lu am solo ci barki Seexul Xadim kon xam naa mbokk yi kon sant yàlla julli ci Nabi sallallahu alayhi wasallam di waxaat jërëjëf borom Tuuba di leen santaat bu wér-wér di ñaan sant bu baax ñi jàpp ci liggéey ba mën a agsi fii réalisateur yi caméraman yi yëpp ñu ngi leen santaat kon di leen jox dig daje ci beneen numéro ci seen téere bi di min Wasaaya Seexul Xadim ak beneen mbokk kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala maahin maal absa wa safar في كل سار وفي ظفر هماني على ماهن ما الأبص والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر
رضيت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لوؤت بالسفر صلاة وتسليم مع البسر سرمدا على من بمكسيم الأمن والبشر فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر رقد شكورا بعد هند مقلد لباق ما در الذي هذا غدر صلاة الذي أنو أبدا لبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر